Durant cet exercice d'aujourd'hui, on avait quatre otages dans l'avion. Tout était libéré sans problème. Les demandes des ravisseurs s'est gérées très professionnellement. Bon, on a eu trois niveaux d'attaque. Malheureusement, vu le scénario, on a eu certains blessés. Mais la réponse des autorités, c'était toujours autant. Je peux dire que c'était une réussite. D'abord, nous gërëm di jaajëfal acteur yépp muy LAS mo xamanteni mom mo exercice bi tay moko sabab mom mo def sabab bi mu nek exercice bo xamné dafa nek réglementaire teguñu rek ñu def ko aéroport niveau international yi dañu am ay charte yo xamné loolu lañ leen tégal dañ ko doon def té ñom def nañ ko loolu mu am mu nek lu am solo moy suñu aéroport bi mi ngi doxal nu ko règlement bi xaare donc tey doxal boobu ñu ñëw fii ñu am si ñoom ñu am si ndam muy réussir na détail colonel autorité de l' aéroport wax na ko sànq lépp jaar na si yoon fekkente ni am na ay jàngat yu ñu am yoo xam ne mën na gën a dox beneen yoon jàngat yooyu ñun AIBD loolu lañ seet en tant que représentant de l' état fii si aéroport bi te mu nekk aéroport boo xam ne AIBD moo fi tax moom la ko dëkk bi dënk donc dënk boobu dafay tax ñu gën a xam ñaata la ñuy dugalaat si koppar si investissement naka la ñuy doxalee ba nga xam ne centre bi lépp lu fi gàllankoor dinañ ko doxal ba nga xam ne suñu ñëwaatee fii nag ñaari at loolu la ñaari at di defaat beneen centre beneen exercice te ñuy yaakaar nag te exercice rek lay nekk donc loolu tam ñu si muy nekk lu ñaan muy mu yem rek si exercice mais si fii nag ñaari at suñu def exercice mu nekk centre boo xamante ni lépp loo xam ne tey manqué na fi dina nekk ñuy wax ni président de la République Macky Sall dafa ne dafa am programme bu mag mooy hub aérien du Sénégal fii mu nekk le premier hub aérien de la sous-région mooy salébé yoon bu gën a mag si suñu gox suñu dëkk yu ñu wër yëpp loolu nag suñ ko bëggee def si AIBD dafay nekk aéroport hub aérien donc AIBD dafa war a nekk aéroport bu gën a mag si suñu sous-région bi mais AIBD lu fi nekk du nekk AIBD rek dafay nekk yeneen aéroport yi AIBD dafay nekk fu ñuy tàmbalee lépp lu am AIBD mu am si yeneen aéroport régionaux yi te loolu tàmbalee nañu reconstruction yooyu gis ngeen ko Cap Sicrim fan yi ñu ngi continuer liggéey bi foofu Saint Louis pratiquement di si ñaari weer dinañu pare te si foofu yëpp dina am ay centre yu mel ni nga xam ne dinañu mën a am peut être pas de cette dimension là mais dinañu mën a am capacité yoo xam ne loolu lu mel ni su amee foofu dinañu mën a réagir donc loolu moo doon fii suñu teewaay di sant ñëpp di leen gërëm tam si seen teewaay bo leen bokkee tam si mbir bi procédure boole wuñ ci beneen force parce que ñun am nañ suñuy capacité yu doy yoo xam ne lépp lu xew ci aéroport bi fii am nañu ko mën a jël ñun ñu ngi fi am yoo xam ne suñuy procédure teg nañ ko pour service yi fi nekk nii muy LAS 2AS AIBD Air Sénégal ASEGNA ku ci ne am nga say procédure ba am nooy def li nga war a def wax nañ la ko bu mettee ba metti am na ñoo xam ne ñoom ñooy ñëw dolleeku ci gendarmerie ak police ak douane bi nekk fii nii mooy li ngeen gis force spéciale yi ngeen gis ak GIGN bi nga xam ne loolu kenn dootu leen présenté ti ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw dolleeku ci liñ doon def pour nga xam ne suñu activité bi ñuy def fii bu nu violence bi jógee ñoom tàggat nañ leen ba ñu mun a dékku violence boobu ba mun a ñëw def seen liggéey même bu dee ci biir avion la wala mu ñàkk rek ci biir avion.